بسم الإله ينمر هاني بلا مناهي على الانتهاء بسم الإله ينمر هاني بلا مناهي على الانتهاء حمدا لربي خير مرابي غدا مقامي في الابتداء لا سكاري في الأسوار وهو مثيلي اللهم تقبل منا ختم القرآن اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو صيانة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلته أو تعجيل عند التلاوة اللهم بيسا ما خلنا ولما تولى سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وهدي وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ربنا إننا عملنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم ولا عليه حق قدره ومقداره العظيم بحرمة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا والآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. asalaamaaleykum yéen mbokk taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen ay safoo ak di suivre Al Moukhtar TV ñi tey jii nag di 31 décembre ñu ngi fii ci Ngën Saar ci kër ki ñuy wax Ibrahima Fall muy cant goo xamante ni chaque année da koy def di ci delloo njukkal sëriñam bu baax bi sëriñ Modou Ndiaye borom Gédé tey nag ñu ngi fii ci kër gi ci biir waañ bi ñuy dalal soxna Piri Sarr di ko nuyu bu baax. fay naa leen. di lan ci borom bis bi. di yaay ci borom bis bi. waaw ñu gis la boobu ba léegi yaa ngi ci bis bi ci liggéey bi ak waajtaay bi ñu bëggoon laa laaj bis bi nan lay demee. bis bi da dañuy sant sëñ Modou Ndiaye rek at mu ne mu def ko ak mboolem jullit ak taalibe yëpp ñoo ko bokk di ko def kon nag yàlla na jëm kanam
amiin amiin léegi ñu ngi lay gis ci waañu boobu ba léegi yaa ngi yëngu ñu bëggoon a xam ñaata mbana lañ teg tey fii ci bis bi. bis bi daal tey teg nañu fukki mbana ak mbana ak soos ak ñaari mbana yu tufe ak ñaari mbana yu vermicelle. waaw kon daal bis bi daal tey jii war naa neex. bis bi kay tey dafa ala daw me. waaw kon jërëjëf. waaw soxna Aïssa ñu ngi lay ziar bu baax di gis sa taxawaay bu baax a baax. jërëjëf Top yal na yàlla yokk ziar bi maa ngi leen ko delloo. waaw boobu léegi ñu ngi lay gis ci waañu yaa ngi sonn di dem ak a ñëw ñu bëggoon a xam lii ngay defar moom lu mu doon. lii de Ibrahima moom sama sang rek ndax moo xewle bis bi moom luñ ci def rek xeeb nañ ko ñu ngi ñaanal sëñ Modou Ndiaye yàlla na fi yàgg lool te wér ak ñun ñëpp ak taalibe yi yëpp ak Ibrahima ak ay moroomi taalibeem yal na yàlla yokk leen bu ñu yokk sëñ Modou lu mu am ren bu déwénee yal na ko yàlla yokk wér lu mu man yal na ko gën a man ak ay doomi baayam ak taalibeem bi ñëpp ñu ngi ko koy ñaanal ci barkeb Cheikh Massamba ñun nag ay jaami Ibrahima Ndiaye rek la lu ñu jàpp ci bis bi rek xeeb nañ ko luñ ci def rek yal nañu gën a yokk ñun ñëpp rek ak wér ñu ñaanal at mu ne yal nañu ko fekk. moom yii moom ñi sant ndaw dinañ ko yittewoo. lii de moom ñi sant nii Ndiaye dong ñoo tax mu jóg moom waaw waaye Ndiaye nii daal moom la ñuy bëgg a defar nii rek. kilo wala añ la. lii moom ay njogonal la waaw njogonal la. macha allah cant ak ngërëm ñaan na la. yaa xayra di leen ziare di leen masal coono di leen baal àq di leen baal àq di rafetlu teewaay bi ngeen fi teew di ñu war a laaj ci li nga xam ni moo waral cant gi tey te Cheikh Ibrahima Fall organisé ko mi Ibrahima Ndiaye di taalibe Serigne Aliou ñu bokk ci jëwriñ yi nga xam ne tey ñoo ko fi teewal ci waañ wi di sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax jëmmi Serigne Aliou ji ku ko liggéeyal doo perte ku ko liggéeyal gul nag laa xamul waaye ku ko mës a liggéeyal doo perte ndax ñu fekk nañ ci lu bëree bëri ba ki fi ne tey di xalifaam di Serigne Modou Ndiaye yal na yàlla guddal aw faram wéral ak cëram ak njabootu Serigne Aliou gépp ñu ngi leen di ñaanal di ñaanal ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne tey ñoo ne ci waaju ñoom it xam ne at mu ne dañ koy teewe sonn ci boole ak soppe yeeg ñëpp waa dëkk bi ñëpp bàyyiwuñ kenn maanaam mboolem ni war tund Ngën Saar rek ñu ngi lay sant ci bis bi ndax ñëpp dañ ñuy dooleel ci bis bi nit ñi nga xam ne nag ñoo ne ci waañ wi ma jiite ko man mi xam ne lépp luy ñëw rek sama loxo lañ koy teg ñi koy teg samay loxaat man gërëm naa leen sant naa leen ci jëmmi gi nga xam ne mooy jëmmi sëñ Mouride di gërëm nag ci nga xam ne Alaaji Mbay Saar mi nga xam ne nag moo yor filmé bi ñu filmé at mu jot nii la koy doxale Rasul
Amen.